naafiq gi mu wax sax jublu ci naafiqu di feeñal gëm te fekk na kéefar nekk ci moom kooku lañ ko jëlale waaye naafiq gi kay mooy ab jullit la waaye amee na wenn melo mbaa ay melo ci melo yi nga xam ne naafiq moo koy amee ndax nit mën na di ab jullit te teewu ko nekkum naafiq ndax hadiis ba nee na ayatul munaafiqi talaat ida haddasa kadab wa ida tumina xaan wa ida waada axlaf màndargam ku naafiq mooy yett yi su dee wax du ca seet dëgg du bañ a wax lu amut day wéy di wax lu amut ca la muy wax suñu ko wóoloo du sàmm kóolute ga day wor kóolute ga soppandiku ca noo xam ne yoon daroon aaye ko soppandikoo ci luñ la wóolu ak nag danay dële loo xam ne mën na ko fàttewu ko ba noppi nag war dëxal ba bañ koo matal xamees na dële ba noppi fàtte ba gannaaw ba nga tële koo jéggalu waaye dële loo xam ne mën na ko fàttewu ko ba noppi nag war yett yi màndargay naafiq la bokk na ci ak naafiq muy feeñal ci kaw lu bokkut ak lam nëbb ca biir wala muy wax ci làmmiñam lu bokkut ak lam fas ca xolam yooyu yëpp xeeti naafiq la kon jullit bi di ab jullit te teewu koo nekk ab naafiq lu mën a am la loolu nag war na koo moyu ndax naafiq googu dana waral mujj gu ñaaw